Idrissa Seck ñëw na si opposition bi nee na mooy chef de l'opposition. na jël chef de l'opposition monsieur Idrissa Seck c'est tout. alors pour ñu jeexal kañ ngay dellu Dakar. balaa ngay egg foofu dama bëgg a am lu ma leeral tuuti ci Idrissa Seck nee naa du ma wax lu bëri ci nit ñi waaye depuis quelque temps dafa nekk ci média yi di wax ma jàpp ne am na loo xam ne kilifa moomu ko kilifa moomul bis mu ne nga ne dem wax na ak moom lii la ñu lekk lii la ñu jullee lii la ñu tari dem naa seeti di dina am fu muy toll koo seeti mu tëjal la buntam. man ma leeral lenn ci Sénégal parce que dafa bëri ñu ma ci interpellé Idrissa Seck dafa annoncé woon ne day wax su ma juumul le 27 mars ma toog sama benn xarit ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp woo ma balaa moom am na keneen ku ma njëkk a woo ñu ne ma Idrissa Seck de moo ñu woo nee na dafa bëgg a gisee ak yow. jaar na fu nekk nag mais mënul fexe ba gisee ma leen bàyyi leen noonu waaw man pareegu ma pour gisee ak moom te xam naa li mu annoncé ni day wax le 27 la bëgg a ut matière mu fa yóbbu te bëgg ma mu yóbbu fa sama tur kon bàyyi leen noonu waa ji wax ma expliqué ma message yi mu ko bind ak yëpp ma ne ko Assane bàyyi noonu su déggee li ma wax dina xam ma ne ko Assane bàyyi noonu bëgguma koo gis j'ai pas besoin de lui parler aw ma soxla ci moom kon jarul muy essayer sax di ma gis mais le 27 ci fajar le 27 ci fajar sama garde du corps baa ngi nii mun na maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci bunt sama soxna ñëw ne ma kii de nee na Idrissa Seck ngi ci suuf ma ne ko lan Idrissa Seck mu ne ma ne ko lu fi def heure bi mais heure bi ñëpp a ngi seen kër di xëdd ak seen ma ne booy bi mi ngi nii mun nga ko laaj ma ne ko demal nga ne ko du ma recevoir damaa convalescent demal mu dem tourné di dem mais bu ma duggaatee sama biir néeg li ma tooñ mooy sama xolu jullit ak sama xolu yërmande ma toog ma xalaat ma ne mag mu toll nii bàyyi yitteem yëpp ñëw fii ne damay seet Ousmane Sonko xam naa li ko yëkkati war na koo ñor trop su ma ko bàyyi mu dem ni dina ñaaw ma dogaale xale bi mi ngi woon ci escalier ma woo ko mu ñëw ma ne ko anamu mu ne ma àbb na sijaada ba mi ngi lal ci buntu kër gi di julli ma ne ko non dugal leen ko ci biir du leen ko bàyyi ci buntu bi mais nee ko maa ngi julli su ma jullee ba pare dinaa wàcc seet ko fa wax xam lu mooy doyee bi ma jullee ba pare ba def li may def yëpp ma wàcc fekk ko foofu ma ne ko sëñ bi mbaa jàmm waaye jàmm la et cetera ba déglu ko mu expliqué réew mi fu mu toll mënuñu ko seetaan nii man maa jël sama responsabilité démb maa ngi ndogoo ci président tey ma xëy parce que lii yow waroon wax lii kii warul def lii troisième mandat ceci Abdoulaye Wade cela nangam ma del ko pare ma ne ko d'accord waaye nag jàmm moom ñun ñëpp xam nañ ci lan la dépendre ñun ñëpp xam nañ fu kii yee fitna ñun ñëpp xam nañ kiy dóore kiy tëjee ak kiy def li muy def boo delloo ci moom waxtaanal ak moom bu bàyyi yooyu muy def jàmm yi ca des nag waaye bu la invité 4 avril na nga ñëw parce que néeg ni ma ne ko déet man dama bokk ci coalition buñ ci tollee dinañu wax suñu biir